ki mooy kan fan la jóge fu mu bokk lan mooy santam. bete épisode 27 salaamaaleykum maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekkee gan nga ci nga bës ko notification bi aimé vidéo ba pare may ñu ay kër ci commentaire yi. gannaaw bu ñu toogee waxtaan pour dox tànk jàmm mu mel ni tànk jàmm yooyu ñëwagul ba léegi kii di Maire Issa Ndiaye ba léegi dafa jommi ndax fi mu toog ba léegi moom mii di Maire Issa Ndiaye bougéwul fa centimètre mu mel ni gars yi demoon nañ waaye seen résultat bi ñu indi baaxul de bu sax moo tane mais Elimane moom dof la ndax moom nee na kenn du ko jànni te kenn du ko jaay reewande dem na kër Ndiaga Thiam daal di fa def affaire reewange boo loolu yóbbee ko moom mii di Elimane père Ndiaga Thiam nee na da koy tëj ci kaso bi moom it kon dina nekk ñaari ñu tëj ci famille Issa Ndiaye loolu nag bu amee dina gën a métti dina gën a doy waar en tout cas kii di Maire Issa Ndiaye gis nañ ne depuis iri dem fi nga xam ne moom moo nekk commercial ba léegi moom mii di Issa Ndiaye waxam bëreetul moom daal dafa mel ni daal ku jommi rek comme daal dafa jommi carrément te dafa jommi sax parce que moom lii yëpp yaakaarut koon xamutoon ne bis bii dina ñëw waaye moom mii di Maire Issa Ndiaye fi mu toll nii li ma leer ba leer mooy mu ngi réccu lu tax lii yëpp mu am bu démb doon tey lii du ko defaat tey ku ko fëggoon na ko démb doon tey di nga defaat lu ñu mel déedéet la lay wax lu tax ma wax loolu mooy Maire Issa Ndiaye bu demee ba nga xam ne moom amatul solution bay yónni njabootam pour ñu dem ñaan njekkoon Maire Issa Ndiaye moom jaaxle na jaxasoo na waaye Idi mi niroogul kuy génn léegi de parce que Elimane dafa yokk ci xar mi xaraw ba pare moom Elimane mi sax prison mi ngi xeeñ de ñaan lu mu ko nag waaye prison mi ngi xeeñ de yow naka ngay demee kër jàmm ba pare di fa def violation domicile loolu bu la ci yoon jàppee da lay tëj te loolu tamit bu la ci porter plainte dañ lay jël si moom mii di Elimane nag li mu def nii rëy na loolu te du yëfi kilifa dëgg day am responsabilité ba nga xam ne bu demee di doxi loo xam ne farata la day dem dox ko ci fulla ak ci fay waaye moom mi yëfi cuune dëgg la doxalee moom mii di Elimane waaye yëfu xale dëgg la doxalee yëfu ko ànd xelam dëgg la doxalee parce que yow mënoo nekk si jafe-jafe ba pare dem ci ki nga xam ne moom moo la war a mën a génne si jafe-jafe boobu noonu nga ne doo négocier ak moom. mais Aïssata Kane mi depuis boo ko annoncé na ko damay takk ñaareel ba léegi Aïssata Kane toogul fu ne mu ngi koy wër di yéebaane ci jëkkëram mais est ce que loolu tax na moom mu am solution en tout cas gis nañ kii di Ramata conseil yi nga xam ne jëm na ko jox pour wax ko lan pour mu bàyyi Boubacar mu takk ñaareel bu ko defee ñaareel bu mu ñëwee bu dugg ci kër gi mu oto ko beneen kër conseil yi man de conseil yi nga xam ne moom la Ramata jox nii gaw ma ne yooyu conseil dina régler Boubacar en tout cas yooyu moom boo ko defee yaa ngi risque mu tax ma wax loolu mooy Boubacar mi bu takkee Gansiré bu ko defee moom yow nga ne ko Gansiré dugg ci kër gi moom Boubacar day dem mu sëy de waaw wa ilaa bu jëlee beneen kër tamit ragal naa mu dem ci kër googu mu abandonné bu ko defee yow nga nekk fii di réccu wala bu nga def ni nga xam ne moom la mère Khoudia def bàyyi këram ba pare ñëw kër maam Koddu toog foofu noonu kii di maam Koddu nag mu mel ni li mu bëggoon amul ko moom maam Koddu gannaaw bi nga xam ne nag mais tey nag moom mère Khoudia yaa tooñ parce que mënoo ñëw ci kër gi nga ne yow ñu choisir la ci kaw wala ci suuf ñu choisir appartement lëmb kër lëmb jox la ko yow léegi nga am foofu mais nga ñëw ci salon jàmbur nag dëgg fa yàlla ñëw saalu jàmbur nag toog na yaa tooñ de mais maam Koddu pour nga am dëgg nag loolu du yomb parce que père Ndiaga moom toujours coow lu muy rëy lu muy bëri Juma Caam moom lay bañ ku ko laal ku laal Juma Caam ak loo mën a wax Juma Caam moom lijjanteetut lu yow lu la Juma Caam wax wala lu la Juma Caam def waaye loo ko def Juma Caam moom lay lijjanti ba pare gis nañ maam Koddu nag wane réewande moom it réewande gu mat sëkk maam Koddu mi réew na de maam Koddu li nga wax Juma Caam ñu war nga ko wax en tout cas fàttali na ko lu passé comme Maire Issa num juree doomam yi yow noonu lañ la juree tamit waaye moom lu mu fàtte wala boog lu mu xamul mooy moom naka la juddoo père Ndiaga wax na de père Ndiaga nee na ko laajal sa papa wala nga laaj sa yaay naka nga juddoo te bis boo laajatee Juma Caam dinaa la wax naka nga juddoo kon maam Koddu mi dafa mel ni moom it judduwut ci yoon en tout cas doy na waar moo tax lii la Olof Njaay di wax ne xasit du xase te lii luñ ci jàngal mooy nit ku nekk ñi nga jàppee sa bopp jàppee ko ñëpp bu ko defee loolu rek moom moo lay muccal waaye boo jëlee ñëpp war na leen yow yaa leen gën bis dina ñëw nga dajee koo xam ne mën na la fàttali loo xam ne yow da ngay xam ne nekkuloo dara tey nag loolu moom moo dal ki nga xam ne moom moo nekk maam Khoudia père Ndiaga daal di ko maam Koddu kay père Ndiaga daal di ko fàttali loo xam ne nii warutoon ci bàyyi xel en tout cas looloo tax maam Koddu mi dafa war di bàyyi di jotee ak Juma Caam parce que saa bu jotee ak Juma Caam du am dëgg ci kawam même bu nekkee moom moo ne ci dëgg tamit père Ndiaga fekk mu ngi koy fekkee moom du am dëgg ci kawam
bëgg du bañ ki amut jàmm kay mooy Maxu mu ndaw mi ndax moom dipp mu yëg ne Dieynaba Tall mu ngi ci kër papaam ba léegi moom nelawut lekkul naanul naka la daf ba yëg loolu toog ci suuf dégg papaam di wax téléphone moom mu dégg téléphone boobu moom la dégg ba loolu tax moom mu kontaan ci loolu daal di waaxu ndànk nee na moom yaay yooyu dafa dem seeti Nogay te fekk toone Nogay yóbbuwut ko ci kër ga Dieynaba Tall moom moo ko yóbbu ci kër ga moom mii di Maxu dafa mel ni nag xelam ba léegi génn ci Dieynaba Tall moom nag bu sañoon tey Dieynaba Tall tas sëyam bu ko defee moom mën a ñëw toogaat place am waaye question bi mooy ndax Dieynaba Tall bu tasee sëyam est-ce que dina jëlaat Maxu ak Dieynaba Tall regard bi nga xam ne mu ngi koy def Maxu nii tamit daa mel ni moom it ba tey bëgg du bañ de gaay bëgg du bañ de waaw te ñaar ñi minante moom pour ñu bàyyi wante loolu du yomb te Maxu ak Dieynaba Tall ku ne xam na ne seen diggante ñoom ñaar dañoo yàgg bëggante waaw doon ko dund bi ñu nekkee xale ba nit ñi takkante benn porno rek moom moo ñëw dox seen diggante moom moo nekk dóor yi mu ko doon dóor moom mii di Maxu gis nañ sax muy attaqué Idi naan pourquoi pas Idi di dóor jigéen Maxu nag da nga fàtte yaa fi dóoroon Dieynaba Tall de ba mu appart ba looloo tax sa diggante ak moom mu tas ji bul fàtte loolu de ma fàttali la ko de du ma saytaane de gaay waaw damay fàttali rek xam nga moom lu fi jaaroon la rek waaw yoon la ma fàttali ko en tout cas Maxu ñëw na pour marquer li nga xam ne moom moo nekk empreinte moom mii di Maxu nag dafa mel ni dina jël place am de ndax Dieynaba Tall mi ma gis barewul sax pour delloo ak Ibou yaa nekk ci dëgg ba dëgg goog nga mujjee yaa nekk ci tooñ moom moo nar a dal Sasa nag Sasa mii nag moo nekk ci dëgg ba dëggam goog noonu mujjee nekk tooñ ci la nar a taxaw nag parce que moom mii di Sasa ku ne xam na ne digganteem ak Papa Seck nu mu mel moom sax xam na ne Papa Seck keneen ku mu wax ne da koo bëgg kurut moom waxut dëgg day wax lu ko neex rek ba looloo tax moom li nga xam ne moom mooy yàq digganteem ak Papa Seck waru ci dox benn yoon tey famille bi bu jaxasoo da ngay gis ne moom est-ce que dina nekk si jàmm parce que Papa Seck bu nekku si jàmm moom du nekk si jàmm te famille bi jaxasoo dëgg moom la créé parce que ginnaaw bi mu wéree moom dafa taxaw carrément que ni Papa Seck dina choisir Oumy Mbaye wala moom mu choisir ko te Papa Seck ku ne xam na ne c'est ça lay choisir depuis mi wax loolu ba Oumy Mbaye dégg jot ci wax ji ba disparaître ba léegi moom bàyyil mu sedd waaye rek mère Darou li nga wax tey man d'accord naa ca yow tey moom fi nga dut sa baaraam man ànd naa ci ak yow waaw tey moom ànd naa ak yow mère Darou parce que li nga wax Sasa nag loolu mooy dëgg Sasa nag waaw nit ku nekkul ci dëgg duñ ko yërëm dañ koy wax dëgg Sasa nag dafa nekkul ci dëgg foog ñu wax ko dëgg nag waaw yow benn góor boo xam ne yow bokk leen askan wax dëgg fa yàlla waaw bokk leen askan am na ku mu bokk askan léegi yow nga ne doo ko bokk ak kenn parce que lan yow kooku noonu dafa am fu ngeen jaar waaw léegi nag ak fu ngeen mënta jaar nag lu nga xam ne moom mooy tas famille bi nag Sasa warul jógee ci yow waaw nanguwul rek waaw ngeen jàll ci leneen te boo nangoo tamit dina ñaaw parce que décision bi nga xam ne nii moom la bàjjan jël mën na ca bañ a dellu gannaaw waaye nag décision bi tamit mën na bañ a am waaw parce que kii di Amy Mbaye gis ngeen taxawaay bi nga xam ne am na ko ndax Amy Mbaye moom carrément xamal leen ne sëy bi moom dina tas ci nii wala ci naa kii di Amy Mbaye nag moom Papa Seck dootu ko jëriñu te Amy Mbaye moom it fas ki yéen wut dellu foofu te Père Fodé tamit fas ki yéen wut jël Amy Mbaye daal di ko dellu foofu kanaa Amy Mbaye tamit mëntu ñàkk fayda nag ak li nga xam ne Papa Seck daf na ko nii ba mu jaral ko yii gàddaay ba heure bu ko neex mu ñëw sama xel rek laay wax de warut mën a delluwaat foofu donte la moom Papa Seck rek la bëgg ci kaw suuf mais Papa Seck bëggul ko comme Papa Seck bëggul nag da nga war a téye sa tànk nga xam ne lii nag yaa ko fa am maa ngi leen di jaajëfal baax a baax ci ànd boo xam ne yéen a ngi koy ànd ak man Trash TV maa ngi lay demande bu nekk abonné ko nga abonné aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi jërë ngeen jëf